tay Sénégal jaxasoo na. dana gën a jaxasoo ndax kii wax lu dul dëgg di saaga ndey lañu jox nopp jël teg fu kawe caaxaankat bi ki dëkkee wax lu ñu amalul benn njariñ la ñuy invité télé nitu milieu yi la ñuy dékkal micro jeunesse bi fa la ñuy royee moo tax xale boo romb mu ngi naan dagg sa yaram poñse zembere rek bolli day daw rek amul arrêt te ñooy toog naan Sénégal dafa tardé réew mi bëgg naa jëm kanam waaye dafa néew ñu ko gunge fii lu bon la ñu ëpp lu ñu fiy wane suñuy bët loolu rek moo ci late kii dof lu ñu valoriser ki nekk ci yoonu dëgg ñu négliger kii wax fulla ak fayda ñu minimiser te kuy yàq jeunesse bi ñoo koy may fit yokk ko doole avec ça ñu bëgg réew mi changé góor buy def yëfu jigéen ñu naan la bul gestu bul faale nekkal ci sa liggéey Sénégal bëgguñu gis nit kuy avance ñi lay wax na góore dañu laa soxare waaye bul yëg ne sax ñu ngi existé ñoo koy jay ba mu xëy bokk saak di felfelaale samp jeeg di dàggasante jigéen bu jëm xew jël ko yóbbaale mu nekkal ko fa gaaru waale sama góor yaa manqué dama gisul ana góor ak dàggasante gaaru waale rocc say tuñ di mañeeru te bañ a dégg yaa góor jigéene gis di nga ko réccu wét di jooy yow kase ana lan moo war a tax nit bëgg a soppi ni ko yàlla bindee góor da ngay góore jigéene te liggéey terewul kenn yam fa nga féeteeg fa ñu la boole billaahi du dañu leen soxore waaye loolu yàlla moo ko njëkk a digle sénégalais moo mën a jay moroomam ci luy lore li ñu mën mooy ànd jayante tàggoo jëwante démb yéen a nekkoon ay xarit taxaw fépp taggante te raanga ngeen jiwante tey ngeen am problème toog ci internet bi yàqante lu ñaaw ngeen yàkkante sutura ngeen xawwente diggante ba yàqu à jamais ndax bis di ngeen gisante rusa sigi xoolante liggéey jaamu yàlla la nit yi di rawante waaye Sénégal léegi li ñu mën mooy jaayante doole yàqante werante defante rek ka ñu teree avancé ñun comme ñu laalaake waa man est-ce que duma gàddaay abale kii dawal Sénégal nee leen ko na ma may arrêt amatuma yaakaar ci gal seen chauffeur arrêt li ma leer mooy duma wàcc man kase président Diomaye laa yërëm moom mi ñu bëgg a jiite. waaw fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal xam nga lan mooy njariñal fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax awrawu nooy képp koo xam ne boo dee jot rek soxnaay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan boo takkee fas gi tàggoog moom di ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti muy ree muy lépp lu mën doon rek boo takkee fas gi tàggoog moom fas gi nag la ma ko yàgg a waxee ñett ñoo xam ne bokkuñu bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko ma bàyyee joxe fas gi te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la képp koo xam ne jëflante nañ incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan jërëjëf